Tuubaa ne képp ku bàyyi tudd yàlla di tudd leneen nee na dof la buy fo nee na celui qui abandonne la répétition du nom d'Allah est un chrétien fantaisiste nee na ku bàyyi tudd yàlla dof nga buy fo ndax li annahu bidaayatul wilaaya wannahu tarkatul wannahu wa tarkoo nihaayatul gawaaya nee na jàpp ci laa ilaaha illallaah fa la wilaaya tàmbalee waaye baa ilaaha illallaah Sëñ Tuubaa nee na fa la murtad tàmbalee kon jaam bi wala jullit bi dundam ci lan la ko war a jeexal kon nag képp koo xam ne yaa ngi rey sa bopp ci yàlla sant yàlla ñel na la ma ne jaam ñi fi ñu toll mooy jotaay tudd yàlla yi dañ leen a neenal lool waaye jotaayu fooy ak caaxaar yi ñu xumbal leen lool moo tax Iblis jamono jii damay wax ne moo ëpp yàlla ay taalibe Iblis bu wootee ña koy wuy ji wallaahi ñoo fuuf ñooy wuy ji yàlla da nga koy xool ci jumaa yi weeru koor ba weeru koor lay fees wala ajjuma ba ajjuma waaye soirée dansante yi jamono ji ñu toll ci concept 31 décembre ku ci ne xam na ne dina fees ba am ñoo xam ne duñ dugg contexte bi ñu nekk moo tax ma ne méconnaissance wala désacralisation mooy nit ñi dañoo xamatul wala dañoo xamatul lan moo leen tax a jóg ndax bu fekkee ne le 24 wala le 25 c'est la naissance du Christ mooy juddug Isa ibnu Mariam bu fekkee ne dëgg la kon defe naa waruñoo foofu waaye ñàkk a xam gi ñu ko ñàkk a xam moo tax foo lañ koy tàmbalee at mi waaye foo lañ koy jeexalee 1er janvier 2019 da ngaa fo 31 décembre 2019 da ngaa fo kon yow lan ngay sante yàlla ana lan ngay sante yàlla yow ci lim la defal te jamono ji ngay dund am na ñu bëri ñoo xam ne dee nañ may wax ne da ngay dégg ku la ne j'ai 24 ans ma ne ko déedéet tu n'as pas 24 ans tu as perdu 24 ans amoo 24 ans waaye da nga koo ñàkk ndax lu xis a ñëw sa dund ba dem perte nga ko dootul ñëwaat léegi nag li des sa dund lan nga war a def li des ci sa dund lan nga war a def li nga war a def mooy wëlbatiku dellu ci yàlla mi nga xam ne moo la amal te amee la te bi muy amal làmmeñ tudd ko moo tax làmmeñ bi ñu koy amal jëw taxul wax lu dul dëgg taxul wax ay caaxaan taxul làmmeñ bi ko yàlla di amal tudd yàllaa tax moo tax yonent bi wax ne ña nekk àjjana leen rek la ñuy rëcc mooy benn moment bi ñu toog te tudduñu yàlla te jaam ñi ñuy tudd yàlla ñooy def yi ci ñoom xam nga loolu c'est en fait c'est l'ironie du sort maanaam ñoom ñi ñu waroon jàppe dof ñoom ñoo leen di jàppe dof ñii tudd yàlla ci mbedd yi di sabbal laa ilaaha illallaah ca kaw nit ñi pour ñoom da ngay gis ko lay xool moom pour moom yow wéroo yow fekk jamono jooju moom moo wéru ndax la ko war moom mooy li la war yow moo tax nga dégg Cheikh Saad Abi wax la ne bu fekkee ne yaa ngi tudd yàlla ci suuf de di nga tonawu waaye jamono ji nga koy tudd ci kaw képp ku la dégg ba toppandoo la rek moom it dina amaane yow di nga amaane fay te loolu mu lay toppandoo moo tax Sëñ Tuubaa Seydina sallallahu alayhi wa sallam ne woon iza marartum min riyaadil janna fartamu bu ngeen rombatee ci jardin àjjana yi Seydina sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen toog ñu ne ko maa riyaadul janna yaa rasulullah lan mooy dëru àjjana yi mu ne mooy bërëb yi nga xam ne ay jaam dañ fay daje di tudd yàlla may wax ne bërëb bii tey dina ndamoo ci kanamu yàlla di wax ne ba sàngam ñoo ngi doon wax laa ilaaha illallaah sama kaw muy wax ne bés a ngi ñëw suuf lépp lu waay defoon ci kawam dina ko wax alxuraan a ko wax nee na suuf lépp lu waay mosoon def ci kawam suuf nee na dina ko nettali waaye lan al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuuna bés a ngi ñëw seen làmmiñ yi dañ koy téye dootu ngeen wax waaye seen loxo yi ak seen tànk yi ñoo koy seede te loolu mooy li am ndax loolu boo demee ci science sax dañ koy xam ndax da ngay ñëw ci foo xam ne dañoo rey nit ki rey nit ki fàtti fay empreinte digitale am légiste yi topp ko ba delloo ci empreinte digitale yi te pourtant loxo la de kon loxo wax na moo tax yàlla bu ne yowmal xiyaam loxo dina wax dëgg la ngay gis koo xam ne loxoom bi jëfu joon mbaax wala làmmiñam bi daa ñu ut yoon tudd yàlla su ko defee nag gàcce ñeel ko te innal xaasiriina allazina xaasiru anfusahum wa ahlihim yowmal xiyaamati ña perte dëgg mooy ñu ñàkk seen bopp ak seen ñoom yowmal xiyaam te pertaange mënta doon yàlla def la ngay nit def la nga gën ci mboolem li mu amal wala xat karam naa bani aadama
wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa moom yàlla moo la jël yow nit def la nga gën ci lim amal ngay lekk ci ndox mi ngay lekk ci ceeb bi di naan ci ndox mi di war ci fas yi di war ci mbaam yi léegi sax dem nañ ba yooyu amatul daanaka oto yi lañ am kan moo ñu ko tàggatal kan moo ñu may xel mi ñu koy xalaate du yàlla kon lan lañ war a faye yàlla ñun nit ñi liñ koy fayee mooy delloo ko ñu ko ci sant ko ci suñu mboolem cëri war a Sëñ Tuubaa ne woon nañ jël mboolem cëri ñu delloo ko yàlla mu alee ñu ngi char baax li nga wax lépp dëgg fii ku jaamul suñu borom perte nga wallaahi seytaane moom fi dool suñu borom féréelu na ko ba am na kattan goo xamante maa day daal ku jaamul yàlla kattan waaw lu waaye maa def ku jaamul suñu borom perte nga koom-koom meeg lépp dina koy baax koom-koom meeg lépp wut alal bi yàlla laa doon dong la doomu aadama may teg parce que suñu dool yàlla laa doon dong la doomu aadama may teg parce que yàlla lépp lu maa doon bu doon milliard ak lu compte bancaire rek lépp dina koy bàyyi kon jaamu suñu borom rek moom si génn ëllëg jërëjëf sëñ bi wax lépp nag jërëjëf ay tontu yeesu baax nee na xar bi la woon rek maa jàll waaye mu ngi noonu sant leen ñeen na leen gërëm leen ñeen na leen